waaw nee naa leen bu wax ji bëree ñoom la waaye bu jëf ji bëree jotaat sa kàttan la ayca moo ngi noonu nee naa leen jotaat sa kàttan di garab bu ñu defee si suñuy reen jotaat sa kàttan di garab bu naturel te efficace yow mi nga xam ne da ngaa am néew kàttan demal jëfandikoo garab gi di nga jotaat sa kàttan yow mi nga xamante ni da ngay gaaw a daanu bëgg jot sa kàttan jotaat sa kàttan moo ci gaaw jëlal garab gi nga jëfandikoo ko di nga gis résultat yu leer jotaat sa kàttan kër gi mën a neex loolu ba jéggi dayoo yow mi nga xamante ni jigéen nga amoo li nga xamante ni mooy bànneexu ci néegu sëy jotaat sa kàttan moo ci gaaw jëlal garab bi nga jëfandikoo ko bu ko defee foofu mën a neex waaye yow mi nga xamante ni da ngaa amee hémorroïde moo xam externe wala interne jotaat sa kàttan moo ci gaaw waaye képp koo xamante ni bëgg ngaa jëflanteeg waa ji adresse Mbour école 3 numéro yaa ngi noonu si suuf jotaat sa kàttan mooy neexal kër gi mën a naat. Père maa lay ziar. maa lay delloo ziar bu wér. maa am nga jàmm. sant alhamdulilah. Père si loo ne. waaye maa ngi nii di sant rek. naka làmb ji. waaye làmb jaa ngi nii rek ñu siy daw quoi. mooy neex daal. waaw alhamdulilah parce que buñ demee bay bëri mercredi dem ba samedi yi jeex dimanche yi jeex sant yàlla mu ngi wane ne làmb mi ngi jëlaat mi ngi def ay jéego te donc loolu rek moo am solo di yëngu ci benn affaire di ci gis jéego waaw loolu la. combat yi nga xamante ne moo ngi taxaw tey ji muy ay nekk ay combat yu mag ban yëg-yëg nga am ci loolu. waaw mooy li ma wax rek damay confirmer buñ ne woon tey ténor yi dootuñu bëre ñu dem ba ténor yi jeex ñu dem ba samedi yi jeex dem ba dimanche yi jeex attaqué àllarba yi férié yi jeex sant yàlla la quoi ba attaqué saison déwén. kooku sant yàlla. mais tey jii nan nga gisee mbër yi nga xamante ne tey jii ñoom seen combat taxaw na ku ci mel ni ki nga xamante ne mooy Balla Gaye 2 ak Tapha Tine boobu làmb nan nga ko gisee ak ki nga xamante ne mooy Reug Reug Boy Niang. waaw muy làmb capital làmb yoo xamante ni si àdduna wërngal képp ñëpp a ko soxla bon muy revanche par procuration parce que bëre woon nañ mu am lu fi xew ñu koy seetaliwaat di ñaan yàlla yóbbu ñu ci jàmm rek promoteur bi ko tëgg tamit am ci réussite totale ñaari mbër yi wër yàlla may leen jàmm askan bi yëpp ahlu làmb ñëpp ñu ñëw ci jàmm def ko fête bu neex rek que le meilleur gagne. yooyu làmb lan la mën a apporter wàlla làmb yooyu làmb lan la war a apporter làmb. mais loolu mooy làmb Tapha Tine war a ñëw bëre see jàkkaarloo fi ak Balla Gaye loolu lu ñëpp di rêvé la mun ñuy fàttali rek ba ñu bëree Demba Diop donc namm nañ ko akam dinañ leen ñoom ñaar ñooy làmb. Tapha Tine njuugam rek Balla Gaye lu leen de Guédiawaye ñu war a daje fii kooku njar ndéem la. ndax luñ bëri woon ndax cette fois-ci mën nañ xaar ju bëri lu ko raw ñoom ñaar. wallahu aalam parce que ku nekk yaa ngi dem di préparer am nga staff encadrement te lamb tamit ku nekk yaa xool noo ko ndaxee rek ndax lamb dañ ko seer ci xeex mu jeexee ci bëre nga xeex ko ci bëre mu jeexee ci xeex donc ku nekk ñoom ñaar ci ay écuries yu mag lañ nekk donc ku nekk dina xam ni muy waajalee bësam ak ni muy waajalee mbërëm ba mën a ñëw génn ci combat bi. su ma jeexalee yow mooy ki nga xamante ne mooy Boy Niang ak Reug Reug boobu lamb bu mu taxawee. muy lamb ju neex lamb joo xamante ne si ku ne kii moo man rek da nga koo faral bon Reug Reug di champion di yaakaaru lamb def ay preuve am Boy Niang tamit di sportif de haut niveau comprendre nga dem tay barki démb ba bëreeg fii ak Modou Lo roi des arènes xam nga kooku amatul lu muy prouvé ci lamb maa daan Balla Gaye rek doy na way maa daan Bombardier doy na way kon bu yàlla sottalee combat bi ci loxo Gaston production duñ leen di ñaanal rek ñu réussir événement bi def ko fet boo te incha allah rabbi day réussir ndax ñaar ñi ñu boole ñooy làmb. voilà nii Reug Reug di bëree ndax arrangé na Boy Niang. nii Reug Reug di bëree ça dépend làmb la rek xam nga Boy Niang ay ñoom waa Pikine ku ne Pikine ne làmb ñoom dinañ xool tey parce que mbër mu nekk li ñu wax rek nul n'est parfait ku nekk am nga défaut muy mbër meeg muy ku mënti doon lakin yi nekk ci Reug Reug moom la ñoom Boy Niang di travailler lakin yi nekk ci Boy Niang moom la waa kër Reug Reug di travailler ndax ku nekk dëkk làmb moo la ëmb donc que le meilleur gagne daal làmb la daal. parce que dama dégg am ñu ne Reug Reug dafa ay ci poids lourd jàppante da koo mën ndax Boy Niang war na jàppanteeg ci diggante ba ki nga xamante ne. Boy Niang kenn daaxu ko bëre boo xool moo ëpp centre de gravité Boy Niang mbër kaamil la daa ub mbapat yi def pratiquer boxe muy sportif complet waaw mbër complet la mbër waada la voilà ñoom ñaar ku juum daanu. xeex war na ko ci diggante moom. mais bien sûr. bañoo xeex da ngay xeex pour waaw da ngay xeex pour ibbi buntu da ngay xeex doo ñëw mbër sa adversaire doo ñëw sax nga ne ko du ma xeex da ngay ñëw xeex ba ibbi buntu am loolu la lamb la. Boy Niang war na nangu moo ko Reug Reug ñu bëre si axial. non
non Boy Niang fépp la mën a bëree pour muy clair mbër waada la mbër kaamil la fépp la mën a bëree Reug Reug moom waxatuñ ko ndax mbër simple moom jàpp nañ ci ne mooy le meilleur. lamb la daal. lamb kaamil la. am na solo fu may jeexalee yow mooy tey jii gis nañ Fallou Ndiaye dëgg décroché benn combat bu spécial ci diggante Diop 2 ak Siteu bu Ngor ñu war a face to face le 8 mars boobu lamb nan nga ko gisee. kooku événement la ndax tey dafa nekk ñaari boo yëpp coow ci lamb ji décroché lan woon yombul moo tax coow yi amoon yëpp jaar fi c'est normal ku boot bu ko xaj boobu la mais yàlla lay mujj yëpp ci jàmm rek te lépp ci jàmm lay mujjee ci kàttanu yàlla waaw muy lamb joo xamante ne si événement la tey ni ñuy xaaree Boy Niang di ko xaaree Reug Reug di xaar Balla Gaye Tapha Tine di xaar keneen ak keneen noonu la ñu xaaree ñaari booy yi ndax aduna ñoo leen topp dëkk leen topp comprendre nga muy ñaari mbër yoo xam ne yaakaaru lamb lañ ñooñu fa la force lamb da leen di dégg bu seexee yàlla. kuy favori ñoom ñaar. kuy favori. lamb ji amul favori. lamb jooju amul favori. non amul favori. mais am na ñu jox Boy Diop 2 waaw xëy na Boy Diop 2 daanoogul et puis centre de gravité bi moo prolonge mbër kaamil la waaw mbër la mbër waada la mbër mu toog ci confiance tamit mbër mu waa dëkkam yónni yaakam di ko mais Siteu bu Ngor xale buñ sol yàpp mag la. Siteu bu Ngor. xale buñ sol ndawalu mag. mais tey boo ko doon moytuloo ci Diop 2 loo koy moytuloo. non mbër moom du ma la moytuloo dara ci mbër boo demee ba jël avance am dëggal sa bopp rek ndax bëree la yóbbu bëree la booleeg moom boo amoon lu ma la ci moytuloo dama la ko jël loo. ak capacité yu nekk ci moom. man mbër lu ma lay moytuloo du ma la ko jël loo su ma demee ba jël la dama lay gëmloo sa bopp parce que ñun dañoo ànd ak mbër moo xam ne daa gëm boppam muy Modou Lo kon gëm suñu bopp rek ñu war. dañoo gëm suñu bopp ba yegg si fii ci làmb. waaw muy ñoom Papis ak muy ñoom Modou muy ñoom As. kon gëm sa bopp dafa wóor man da gëm mbër ba jël loola avance du ma la moytuloo dara ci moom. mais tey dinaa liggéey nag ci lacune am parce que ku nekk am nga ay lacune nul n'est parfait mais du ma la dawloo dara ci moom. tey boo amoon benn message booy lancé si diggante ñaari xale yi combat ba daa taxaw coow li bëri ñaari camp yi seen supporters yi di wax boo amoon benn message boo xam ne da ngay lancé ban. sant yàlla ñoom ñaar yaakaaru làmb lañ Diop 2 sama rakk la sama jarbaat la Siteu bu Ngor sama rakk la sama jarbaat la li ma leen waxoon ci Modou Lo Boy Niang ni Modou Lo nekkee ambassadeur Boy Niang nekk ambassadeur Boy Diop noonu la nekkee ambassadeur ndax dëkk ko topp day wax ñu koy dégg muy dem ñu koy topp su ne booy def leen lii dañ koy def kon tey gàll Boy Diop maa lay ñaan toujours sa booy yi nga yor na nga leen teg ci yoon ndax yow yaakaar nga dañ lay déglu tu n'as pas droit à l'erreur c'est pareil tamit pour Siteu bu Ngor bu jógee dëkk bi yëpp jóg kon ñoom ñaar séentoowuñ leen lu ñaaw ngel nañ def lu rafet nañuy digal seen supporter lu rafet ñuy def lu rafet di wax lu rafet ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ñoom ñaar ku nekk kase biñ la fay mu soo ko laal sa carrière ñoom ñaar ñooy mayante xaalis ay doomu ndey la lamb day jeex dañuy àndaat mun nañ dem bay tuddee ji doom mun nañ dem tamit ba war a bërewaat ngel na rafet. ana Modou. Modou mi ngi fi mi ngi si jàmm alhamdulilah waaw. li muy xaar. waaw li mu waxoon rek. waaw. dañ ko nar a bàyyi foofu mu toog di doon. waaw incha allah waaw. waaw. jotul avance. non non. jotul avance Siteu. jëlul avance de. Modou Lo jëlul avance. déedéet. mais lan lañ mën a xaar ci retour Modou Lo. waaw mu noppal ni mu ko ñaanee woon rek bu récupéré ba pare après staff bi wax ko wala ma boole ci booy yi mu war a jël kuñ si jubóor rek kuñ d'accord ak staff bi rek. incha allah ba waxtaan ceeg père Biram waxtaan ceeg waa Rock Énergie kilifa yi fa nekk rek buñ d'accord rek après incha allah ñu jéem a ficelé quoi. ah xës ñooy taxaw ak assurance bu jàmbaar assure maa ngi lay ziar. maa ngi lay fay sama waa ji maa ngi baale bu jàmm du nuyu sama waa ji Cheikh du nuyu waa Lutte Motivation yëpp. aja am na solo nuyoo bi assure fu waa jàmbaar toll ci wàccuwaay ak combat yi. waaw waa jàmbaar ku ne xam nañ ni taxawal nañ affiche pour le 1er mai si diggante Franc ak Bombardier Talfa Youssou Ndour Mamadou Ndiaye Ndiaga Thiam Diassi Peul ak tout Faram Junior Ñang Baalo ak Mbaye Diop Safara am na ay yeneen combat Julo da ci war a bëreeg caatu yëmbal caatu limousine da see war a bëreeg caatu piol bi ak booy dun bu faas am na yeneen combat yi am solo Franc mbër da ciy bëre ak Boucher 2 ñu ngi préparé signature contrat bi incha allah dimanche la ñu ngi koy defee Mbour dimanche bii nii incha allah waaw. aja am na solo mais tey jii lan lañ mën a xaar si journée woowu.
waaw mais comme li ñu doon xaar rek si journée jàmbaar production yi mooy ñëw def événement indi ay innovation indil amateurs yi plateau bu neex bëri ñëw def ambiance supporters yi ñëw supporter ñu def ko si fair play que le meilleur gagne. oui. mais tëgg ki nga xamante ne mooy Franc ak Bombardier ndax yomb na. waaw yomb na yombul mais nekk nañ ay mbër yoo xamante ne ay mbër yu responsable la ñu neex a waxal lañ. combat bi booy xool démarche bi 2 jours wax matu ko combat bi taxaw ñu signé ko jàll ci leneen waaw. ndax Franc ak Bombardier moo nekkoon plan A waa jàmbaar wala plan B waa jàmbaar. waaw xam nga jàmbaar moom lépp lu amateur yi bëgg ci la ñuy dox biñ toogee waxtaan suñu biir staff bi ubbi woon nañ ay parenthèses yu bari mais finalement boobu moo mujjee taxaw ñu ngi siy liggéey am solo di préparer journée bi incha allah. combat ba taxaw ñu bëri ñu am ñu génn di addu ne Franc ak Bombardier am na lu ko gënoon neex du làmb parce que dañoo gis ki nga xamante ne mooy rëg-rëg ak Bombardier combat ba nu mu demee ba tax na ñu addu ci ay mbir ne ki nga xamante ne mooy Franc moo avantage ci kaw ki nga xamante ne mooy Bombardier. waaw xam nga Bombardier foog ñun ñu respecté ko aussi jox ko cër parce que double roi des arènes la daan mbëri mu daan yëpp kon tey jii bu tollee ba fii ne moom ay raqam lay bëroon may leen sens bërëg rëg-rëg ba pare na moom Franc la bëgg bëreel ñun aussi ñu xool suñu biir Franc waxtaan ak ay staffam ñu xam ne combat bu jaadu la ñu dox ko mu sotti ñu taxawal ko loolu rek la demee quoi. yooyu bu ngeen ko doon dégg nan la leen doon def. non loolu du dara làmb moom ak coow ñoo ànd mais lépp nañ ko coow rek si discipline def ko si ngor loolu mooy àdduna quoi làmb day jeex fii làmb lépp day jeex quoi. ndax mën nañ xaar waa jàmbaar indiwaat beneen combat boo xamante ne combat bu mag la ci biir saison bi nga xamante ne moom lañ nekk. ah bien sûr ñun lépp li nga xamante ne amateurs yi bëgg nañ ko rek moom laa la wax ci la ñuy dox ñu ngi ci ay démarches ay combat waaw yàlla baax na daal peut-être fii ak ay balaa saison bi di jeex incha allah di ngeen dégg ay combat yi jàmbaar taxawal incha allah. Gora Sock mu nekk biir parcelle. nekk doomu parcelle. yéen ngeen nekk biir parcelle. mais li waral ñàkk combat waaw mu ngi entraînement régulier wax dëgg yàlla nekk mbër bu régulier ci entraînement chaque jour mooy njëkk te kuy ñibbi fa nga koy bàyyi mais ku ne xam na ni date dafa sooxe tey jii boo ñëwee CNG ba mois d'août fin août gars yi jël nañ samedi yi jël dimanche yi mercredi yi gis nga tey lamb ji ni mel suba sax am na lamb simple comprendre nga moo lay wan ni date dafa sooxe mais incha allah si diggante bu ñu amee date Gora Sock si ñun la bokk ñu ngi koy encouragé di ko ñaax mu gën a góorgóorlu moom ci lamb la bokk. incha allah moom ñoom ñëpp xaj nañ ci. mooy Gora Sock comme Giro Seras ak ñeneen ñëpp ñu nekk partenaire te amuñu combat. mais concurrence bi entre promoteurs yeeg nan nga ko gisee. waaw lamb moom concurrence moom yàgg na ci. concurrence kii day bëgg lii keneen ñëw bëgg ko mais nañ ko def ci respect def ko ci ngor def ko ci discipline def ko ci tëgg lamb rek parce que lamb day jeex am na ñu fi nekkoon pour ñii bàyyi nañ nekk ci leneen. ñii ñu ngi si beneen business ñi nga xamante ne ñoo fi nekk di tëgg nañ ko rafetal ku nekk li nga war a tëgg nga tëgg ko boo ko tëggee bu jeexee boo organisé nga dem toog sorok ñun loolu lañ xam ñun waaw mu ngi noonu quoi am na yoo xamante ne doo ci mën a yegg mais nañ ko rafetal làmb day jeex. mais lan lañ war a mën a def ba loolu stable promoteurs yi nekk si jàmm di yëgoo pour yenn lamb yi nga xamante ne moom la ñuy xëccoo si. waaw mais promoteurs yi ñoom ba waxee ñu nekk si jàmm day mel ni nekkuñu si jàmm. nañ ko rafetal lamb day jeex lamb du dara tey ji munoo tëgg ba mu tëgg mbër yëpp loolu munul nekk lamb géej la ku nekk da ngay ñëw jël sa wàll ku nekk da ngay tëgg li nga war a tëgg rek liggéey si li nga war a liggéey mu rafet ñëpp jëriñu si lamb bu mbër yëpp amee combat loolu njëriñu lamb la voilà. jàmbaar dañoo for ci wéyu bay ñu ne jàmbaar dafa jox avance ki nga xamante ne mooy Siteu pour digganteem ak ki nga xamante ne mooy Modou Lo. ah non loolu yëguma ko. man daal li ma mujjee dégg. mooy que ni Modou Lo bi mu bëree pare dafa gaañu woon dafay faju doog a bëre bu fajoo ba wér bu dee day bëre dina wax ki muy bëreel que ça soit jàmbaar mu tëgg ko wala keneen tëgg ko mais moom dafa nekk si dafa gaañu woon si combat am ak Boy Niang moo tax demul woon sax si plateau bi waaw man ci loolu laa mujjoon dégg que ni dafa gaañu dafay faju bu fajoo ba pare dina jël combat. kon Siteu amul avance su jàmbaar. Siteu non man daal côté boobu mënu ma si sori quoi ay Siteu am na avance jàmbaar ak avance en tout cas jàmbaar. ni ñuy liggéeyee mooy ni ñu yàgg liggéeyee ak mbër bu mun di doon ak mbër boo mun di nekk munoo fees ba du jàmbaar comprendre nga am na loo xamante ne nag mu ngi seenu kanam làmb la yàlla baax na yàlla nañu yàlla suturaal defal ñëpp jàmm
may ñu jàmm may ñëpp jàmm defal ñu ndam si le premier mai incha allah waaw. moom Modou Lo foofu laa jeexalee ndax retouram pare ngeen pour tëgg ko moom. ah si pourquoi pas ñun pare nañ pour tëgg mbër yëpp suñu ambition bi ñu doog a dugg si làmb Mansour Ba mu ngi koy wax ñëwuñu si làmb pour second rôle dañoo ñëw pour jouer dañoo ñëw pour marquer suñu empreinte. jàmbaar amagul 1 an 2 ans si làmb le 19 juin lay am 2 ans si làmb comprendre nga. mbër bépp mbër bu disponible nekkoo si contrat wu kenn jàmbaar production pare na pour tëgg la. mais damaa dégg Papis ne Modou Lo buy bëriwaat xaalis bu weex tàll moo koy. waaw loolu yëpp garaawul xaalis moom xaalis la rek. tey jii lépp loo xamante ne assurance mën nga ko yow Khalil war nga ko mën a mën ñun duñu engagé luñ mënul duñu dugg si luñ mënul lépp loo xamante ne mën nañ ko ba engagé wu si rek mooy mën nañ ko voilà. mais gars yi su bëri nee nañ jàmbaar seen secret lan la dañoo gis à chaque fois bu ñu tëggee dafay am réussite ba pare dañuy tëgg ci dal jour ba bu ñëwee tamit ci dal la ñuy ñëwee bu ko defee organiser li ñu war a organiser bu ko defee mu jàll ci jàmm secret bi lan la. mais jàmbaar production tey jii boo xoolee kilifa gi Papa Sow la ñun ñëpp boo boolee suñu kilifa père Bala chaque jour ñooy nekk ñun famille lañ ñun du làmb tey jii bu ñu newoon làmb dootul am Sénégal chaque jour ñooy continuer di ànd avant ñoo xamante avant làmb ñuy am licence di tëgg làmb ñun ñoo doon ànd. jàmbaar production ñu fi nekk ñëpp seen relation def na 20 ans làmb boolewuñu ñoo doon ànd di ñëw làmb di ànd di def fu ne kon tey jii bu ñu demee ba dugg si làmb di tëgg dañ koy rafetal liggéey li ñu war a liggéey dem toog dugg ñu si Mademba dugg ñu si Masamba dañuy maanaam ci gàttal daal mooy wax lu tuuti liggéey lu bari loolu mooy secret jàmbaar production. ñi nga xamante ne day ñëw ay promoteurs yu ndaw lañ. waaw boo amoon benn message boo xamante ne yaa ngi leen da nga leen koy lancé lan lay nekk pour ñu ñemee ak yooyu. ku si nekk na nga nekk si li nga war a nekk def li nga xamante ne moom nga mën nga def ko boo ko defee da ngay féex da ngay nekk si jàmm amul leneen la àdduna amul secret. làmb ak football ak lu mu mun di doon defal li nga mën a def. li nga mën a def li nga xamante ne attan nga ko yow xam nga ko sa jëmm bopp nga def ko après li si des anyway nga bàyyi mu jàll. nga bàyyi ko ci loxo yàlla. Adja maa ngi lay kontaane bu baax a baax. maa lay bëggee bu baax di leen nuyuwaat bu baax a baax di leen jaajëfal di nuyu sama copain Cheikh Aïcha.